أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. kon bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'an bi nga xamee ne ñu ngi ko ànd nag yéen ci koor gi ba tey di ñaanal yàlla nangul nu te nangul di ñaan yàlla mu nangul ñu te nangul leen. bépp xaraf buñ ci jàng yal na nu ko bindal ci suñu téere yiw waaye lépp luñ ci juum yal na nu ko jéggal. jëmm nag ñu ngi yemoon ci laaj borom subhanahu wa taala di wax ni qaalu tairukum maakum a in zukkirtum bal antum xawmun musrifun te xam ngeen ni ba tey ñi ngi woon ci waa dëkk boobee ñuy tuddee Antakiya. fii nag tey li muy bëgg a wax mooy waajooju nga xam ni ñaari yonente bi ñuy doog a ñëw moom la ñu fajoon te mu tudd Habib Najjar te mu tudd Habib Najjar. Habib Najjar moomee nag bi nga xamee ni gaa yi ñëw nañ ci dëkk bi ba waa dëkk bi wër leen ñoom ñuy woote ñu weddi leen. Habib Najjar moo jugi fële mooy bi nga xamee rek gaa yi bëgg na noo rey ñetti ndaw yooyu. Habib Najjar moo jugi fële daw di ñëw bi mu ñëwee nag jógee ci wàllu Madina ba ñii nee da doon daw ñu ni déedéet dawut da doon waaxu ñii ni déedéet da doon cal waaye luñ ci mën aw daal mi ngi jógee ca biti dëkk ba mooy ca wetu dëkk ba di daw di ñëw wala di waaxu di ñëw wala di dox bu dëgër di ñëw. mu ni nag bi mu ñëwee daal di ñëw défendre ne leen xanaa nekkul ni ñii ngeen bëgg a rey yéen kii ngeen xam ni ñii ngeen xam ni ñoom ñu sell lan ñu set lan ñu wóor lan te maa ngi seede ni yàlla borom subhanahu wa taala mi kenn moo leen yónni. te moom li tax ñu wax ko nee na moom Habib Najjar moom dafa nekkoon koo xam ne jaamu ko di xërëm bu yàgg la waaye nag yàlla da koo natt woon feebar lu mel ni ngeen baal ñu ci kàddu gi siti wala gaana wala yu demee noonu moom la ko borom subhanahu wa taala nattoo woon. bi nga xamee ne nag dem na seen yàlla yi dafa jaamu juróom-ñaar fukki at ngir bëgg loolu wér yàlla borom subhanahu wa taala wéralu ko te wuññilu ko njàqara loolee. bi nga xamee ne nag yonent yi ñëw nañ ba woo ko ci yàlla ñu ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala wuññi njàqareem ci saase daal koy faj moom nag mu yéemu ci loolee lool. ne leen ana yan jaamu yi moom mu wax leen ni leen ana ban yàlla ngeen xam ne moom ngeen di jaamu lu toll ak juróom-ñaar fukki at mënu leen a xëccal njariñ mënu leen a fegal lor ba noppi ngeen topp di ko jaamu. te borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamee ne danga koy jaamu tey ñaan ko tey mu nangul la te moom mooy rabbuna ala ma yasau qadir moom mooy suñ borom bi nga xamee ne moom mooy def lu ko soob. te kooku nag mooy ki nga xamee ne mooy xëcc njariñ te mooy jëñ lor te dara du ko jariñ ci jaamu yi ni jaamu waaye dara du ko wàññi ci ñàkk jaamu yi ñu koy ñàkk jaamu. moom nag bi mu waxee ni fa amana wa daawhum rabbuhum fa kasaba allahu ma bihi fa lamma hamma qawmuhu bi qatli rusuli jaahum musrihan wa qaala ma qissatul quran. bi nga xamee ni ñëw na nag bi mu ñëwee rek nettali leen li nga xamee ni moom moo xew seen diggante ak ñoom daan leen nag gëm naa ko. kon tey loolu mooy li nga xamee ni moom lañ war a jàngat ci aay yi nga xamee ni moo ci topp insha allahu taala bu ko defee ñu jëm koo faram fàcce rek. mi ngi tàmbalee ci nag wa jaa amu dikk min aqsal madinati ci wàlli dëkk ba rajulun benn waay te mu jublu ci Habib Najjar yasha mi ngi dox wala mi ngi daw wala mi ngi waaxu xaala mi wax ni leen yaa qawmi yéen sama nit ittabi'ul mursalina topp leen ñi ngeen xam ni moom lañ yónni. ittabi'u ndax da ngeen di topp man koo xam ni ittabi'u ndax doo leen topp man koo xam ni laa yasalukum du leen laaj ajran benn fay wuhum te ñoom muhtadoona ñoo leen jubal. wama lii ana lan moo may ñeel laa a'budu ci ma bañ a gëm
allazi buur bi nga xamee ni fatarani fent na ma te mooy yatt na ma defar na ma mooy bind na ma wa turjauna te danay dellu ilayhi jëm ci moom attaxisu ndax damay jaamu min duunihi beneen yàlla wulis damay jaamu alihatan beneen yàlla min duunihi wulis ko moom in yuridni yàlla bu nammee arrahmaan yàlla ji dëgg bi durruñ ci lor laa tuxni du jariñ an ni walif ma safaatuhum seenum ràmm ñoom yàlla yooyee say anti tus mu ni wala yunqisuuni te duñ ma fajal sax ak mbugal ma waaw moom nag Habib Najjar moo wax ji mu ni leen yéen waa dëkk bi yéen sama nit ndax du ngeen jaamu buur bii ngeen xam ni mooy ki nga xamee ni danga koy jaamu te du la laaj dara ndax xam ngeen ni ñoom seen xërëm yi dañ daan def ay feet di ko rayal ay nag wala ay gàtt di togg ay ñam di fa yóbbu yooyu yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala laaj ko kenn te ñoom loolu lañ daan def seen xërëm yi moo tax mu ni leen ndax du ngeen jaamu buur bi ngeen xamee ni du leen laaj genn ak fay te buur boobu kat moo leen di gindi de munu ngeen def dara ci àddina lu dul ci nammeelam na nekk mu ni koo xam ni ka annahu yasnau nafsun wa yaxtaaru lahum maa yaxtaaru li nafsihi ndaysaan moom moo wax loolu Habib Najjar mu ni wa fiihi nawhun taqrixun ala tarki ibadati xaaliqihim wal maana ayu sayin yamnauni min an abuda xaaliqi alladi abdahu xuluqi mu ni ndax ay waay ndax kon damay jaamu ana lan moo may ñeel ma bëj a gëm yàlla ji nga xamee ni moom moo ma sàkk moom moo ma defar moom moo sàkk samay maam sàkk samay baay ak yéen ñi taxaw ndax kon damay jaamu beneen yàlla bu dul moom boo déggee mu ni alihatan min dunillahi alihatan al istifham al inkaari ay kayfa attaqisu min dunillahi alihatan ndax damay jàpp beneen yàlla di ko jaamu bu dul yàlla dëkk ci surtout yéen seen yàlla yi nga xam ne laa tasma du dégg wala tanfa du jariñ wala tughni te mënuma woomal an ibadatiha shay'an ci an ibadiha shay'an ci jaamu gi ma koy jaam mënuma cee jariñ tus moom day mel ne xol bu jeex la doon waxee ndeysaan mu ni leen te yéen sax seen yàlla yii ngeen di jaamu man sama yàlla ji te muy yàlla ji dëgg bu namoon ci man lor wala mu bëgg maa jariñ ana boo namoon ci man lor ana kan ci yéen mooy taxaw défendre ma xanaa du seen matt yële de wala seen xërëm yële ngeen di jaam mooy seen doj yee nga xam ne fa kayfa wahiya ahjaarun laa tasma wala tanfa wala tasfa naka laay sàkkoo ndimbal ci koo xam ne du dégg du xëcc lor du jeñal kenn lu koy faagaagal te ak ram moom amul kàttan sax ci boppam waxantuma laa di am kàttan ci keneen te walaa yun qusuni bu yàlla namoon ci man dara ci alag ma wala ci mbugal ma anakat moo may xeetli mu ni de moom Habib Najjar mu ni loolu de moo ko defee inni naka man isan kon la fi dalal mubin dinaa nekk ci réer gu leer nañ mu ni te loolu bu ma ko defoon tey dinaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a réer ci àddina mooy bu ma fi bàyyi woon yàlla ji dëgg di jaamu beneen yàlla bu dul moom mooy may jaamu xërëm yi yu ma xamul kon su boobaa danaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte gu leer nañ mooy kon la fi xusraanin zahirin jëli wa baxda nusi wa tazkiri alana islaamuhu ndeysaan ginnaaw bi nga xamee ne nag waar na leen def leen lépp mu feeñal ngëmam mu ni inni naka man Habib Najjar amantu gëm naa bi rabbikum ci seen boroom bi leen bind ma fas moo ni kon déglu leen ma bi mu waxee loolu ci sens rek ndeysaan ñu rey ko moom bi daa wax ni inni amantu bi rabbikum rek fas moo ni gaa yi rey ko moo tax nag foofu xissa bu gudd la waaye dañ koy dagg mu ni nag xii la ñu waxeef ko
ginnaaw bi nga xamee ni nitam ñi rey nañ ko kon bi mu wax na loolu gars yi sëqatoo ko rey ko mu deefi ñu suul ko ci diggante bi histoire bi yëpp doo ko dagg ñu suul ko denc ko def ko lépp bi nga ko defee lépp nag ba pare yàlla nee na man maa ne ko xiila ñu waxeef ko ñun yàlla ci suñu làmme ñu malaaka yi ne udxuli dugal aljannata aljana ndeysaan bi ko malaaka yi ne dugal aljana mooy falammaa maata qaala allahu taala udxul jannata maa suhadaa'il abraar ne ko duggal aljana yow gaay nga xamee ne yéen dee ci xare mooy suhadaa yi muy ko jasaa'an ala sidqi imaanika wa fawsuka bi sahaada nga xam ne moom ndeysaan lu gën a yéeme la am daa feeñal ngëmam ci genn ngoon doon sahid ci genn ngoon dugg àjjana ci genn ngoon ñetti daraja la boole foofu allahu akbar yàlla rek a man nee na nag xaala moom mu wax ne yaa layta xaw mi ak a neexoon mu xam sama nit ak a neexoon ñu xam yaalamuuna ci lan laa jëf ba yàlla dugal ma àjjana bi maa xafaral yi ci sababu yàlla li mu ma jéggalee rabbi sama borom wa jaala nii te mu def ma tay jii minal mukarramini ma bokk ci gaay yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci àddina ndeysaan biñ ko faata ba mu dugg àjjana nag ci la wax ji mu ni leen ak a neexoon sama nit xam ban sabab laa def ba tax yàlla tey mu xéewale ma xéewal gi mooy mu dugal ma àjjana kon ñi ngi ñaan yàlla ñun ñëpp yéen nañ bokk ci ñuy wax ni xiilatu xudul janna xaali yaa layta qawmi yaalamuun bi maa xafara li rabbi wa jaalani min al mukramin kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñu kàddu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defe ñu dégg ak topp ak jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lépp lu ci jub rek yàllaa ko mbaaxam la waaye lépp du ci dëng jaamam bu xeeb bi rek la day sàkku tiyaaba kon yal na yàlla defoon dégg ak topp ak jëriñu incha allah